Assalamualaikum warahmatullahi ñu di ziarñe pe di balu ñepp ak di len bal ak bu baakha baax assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kan wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bu ñu jitalé sant yalla sun borom tabaraka ta'ala julli ci yenen tibali sallatu wassalam sallallahu alaihi wasallam niñ ko baaxo defé moy alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alwahidul ahad alhamdulillahi wahidul ahad الحمد لله حق حمده الحمد لله حق حمده الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال ثم الصلاه والسلام ثم الصلاه والسلام على سيدنا محمد رسول الله على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلاه سي نغلي سيار دي سيار لا موند انتي سورتو لا بروفيت سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ak dekkam bu tedd bi di medina ndessa actuellement ga yang ci umra ya tandar mak tandar me makka gëna neex ndessa wal ko way kat ba dajum xana mëno way ndax nga son wa ak yi xana non da lay rek mom lay min tv max na yow kay ko dajum ndessa ko siar sahabam yu tedd yi barke wéru tedd wi di sax ramadan barke aljuma ji dem ba makkatul mukram tawaf ka ba ga da xaw makhama ibrahim nan sam sam daw salat marwa yalla na ngeen ko def amin ya ko defat yalla ko def tan ak wex ñu gaaw dem amerique muy siari arabie saoudie ba pare ñafa nek ñep nak ñaan na ñu febar ñu jox waaw ñi febar yalla ñu yëkëti amin ya rabbi jambar yoyu wa ndaysan yalla ñu ñu ngi leen di fekk amerique di leen set yalla xamna ni problème de distance la wallahi ak problème de temps waye dañu waron jël billet dem wallahi azim deug la ñu ngi leen di ñaanal kon yalla yëkëti leen defal ñu jam amin ya rabbi amin ñu xamna ñu lool ci seen xol parce que xamna ñu ko suñ xol ñu ndaysan parce que amitié dafa metti ndaysan ki nga bëgg bu ko yëgul rek ndaysan ngay trompé wu waye santé nañ leen baax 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 yalla na yalla yëkëti leen amin ya rabbi ñom ñëpp en global ñom ñëpp bi jay sirom ali sattu salam siar le président saharit khat aziz sahar bi yow khat aziz est khat aziz ni yi khat aziz azi xamna lima wax de ah tam bokk ci tay ñu ngi yi tay ki ni lañ def señ dam kon señ dam ñu siar le bokk bokk di siar américain yëpp ndeysan bokk ci sénégalais africain américain képp ko xamni ya nga yër sen sini ko mayare ma lay jox loxo di la ñaanal ci wéru tedd wi ndeysan ñom soxna xadi ñom ñom soxna mbossé ñom ma ngi jot légui ñaanam yu bax yi ndeysan yalla ñu yalla taxaw te dimbulé ya rabbi en l'ensemble ñi fa am ñëpp diñ tok nga xamni mënu ñu leen comptabiliser fi mu nek parce que ñi lay diglu taw wax ñu ñop ñi lay diglu yalla yalla defal leen jamm di ci sukkandi ben soxna nga joy fi leg yang koy gis fa la joge amerique waaw ndaysan do paré sax jox ma trom leg la joge fi fa la ñuy sétane tay la fi mu sañu leg leg ni lan ndaysan nga kay wax leg kay gis ko yalla ko yalla may jamm mo njabotam après na xam tour wi legi ñu ngi leen di gërëm bu ñu siaré américain yi nek xef yépp ci 52 continents yi ñu dem Europe union bi yépp ñu bolé leen ñuy leer mais yow amna ko wara jox sukur ko man mi wa barke dem ngi neena ma dala mère ndax day wo doko jël ah ci yeen la wala goor ko goor la kan la mo waron ni ne nga war carte bi ya ko yett kon de dama jum ba makay wax est ce que monsieur fandjay fandjay kay xarit assisté monsieur fandjay mi ngi sénégal gi mo xam nga mom lim la wax bokk da nek ci mom de musa baye ko ñu la ba dem ko ñu gisu ñu ko musa jaay nañ ko jëw nañ ko yedd nañ ko yedd kay nek ba état soli wa ñoo ba sénégal gi han mais nañ ko baye non da ko kay fa ñu dugg ru ko waxa bo baye ko baye non sugul ko kan la ko wara jox señ bi mamel ya ko ay wa wa yi ko kan dama ko koy yobbu la dama lay wo rek wax na deug ndaysan ma ngi jéggol mo won assis mo gëna gaaw wa mo ko sonna ci woré du faalé nit ñi xamna dina sétan fof ndaysan dina ko jël inshallah ba siar ñep ñafa nek ci côté bobu dem europe siar leen bayiwul kenn ñew afrique siar leen
bayiwuñu kenn dem Argentine, Russie, Bruxelles, tout ça ñu siar ñepp bayiwuñu kenn. Leen ñaanal Yalla defal leen tawfiq. Amin ya rabbi. Seen représentant sax defena mi ngi sol wéri juri ni. Wa, déssan. Ah, Argentine xoma fan la? Bruxelles, hein? Bruxelles, Argentine. Mom dé, ñaari côté yépp lay nekk. Waaw, mom fépp lay nekk. Ñom moddu maram ñom ak ñañ fa nekkal ñepp. Yalla defal leen jamm ak defal leen tawfiq. Bokk commerçant yeek commerçanti tay sal bi ñepp ñepp ngi fi ñepp ngi xamna aljuma jimu ji ak fay fat yalla yalla defal ñepp jamm soxna ay setu amin ya rabbi ci gattal nu siar la amin waaw nemiku la delosia man defona sax da ngay nox bo ñewé han reses man da ko notant bi ngay fop ay affaire aziz ah kon non la dé parce que fani ni ma don sentir ne won na dañ koy dakh amna ñu wax ni waaw ay tay ken diggatu ko mané bu ko dig fekkor bi jël han mom bu xefé ma paam jaay barakallah yalla yalla defal la jamm amin ya rabbi ngay tané nga dem tané nak ngay seen wax deug yalla defon na ni bo ñëw ken dula mëna gis ana ay ci japp rek ci suba gi waxon ndox mu tang xop lu ko bolé ci xorom ma sa sa nang lay bala ak ci wéru tedd bala goma la daba kay lepp ay sonom bajam wala ma bal ko rek sonom bajam bal dak ñom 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 ñoo sey doom bajam ñu assis ñu mënen waaw ñu sa bajam ñu motax assis ñu lay siaré baax dina ñaanal nga am jamm tawfiq sutura mom ya gëna jax la ko gëma yow mom mom taxawal wo ben yoon ya nga daw 5 sur 5 han yalla yalla defal la jamm defal lepp li ngeen bëgg amin ya rabbi tay la aljuma 7 avril 2021 yalla nañ ko 7 mai 2021 koko xam nga ni koor gi japp nako de ah avril ba ci guéné kañ 7 mai 2021 abdossis yalla nañ ko fekke dewe ami ya rabbi ak tal ko fekke soxna ay setu ami ya rabbi okay bakay jerejeuf kan bak ñu balu ak ñun ñu lay balu ak bu baaxa baax ta xamna aduna bi monde entier ñu lay balu ak ñomit bu baaxa baax mu nekk lu am solo yalla yalla may la nga agale ak sa sago ci barki yonent bi alayhi salatu wassalam aziz ñu dem ñew ci première question bi Fatima